ci série bii dañuy résumé livre buy wax ci xaalis mu bokk ci livre yi gën ci wax ci wàllu xaalis bokk ci livre yi ëpp luñ ci jaay ci àdduna bi. livre bii day changer complètement sa gis-gis ci xaalis da nga koy gis comme ni ko riche yi di gisee boo bëggee di gis xaalis comme ni ko riche yi gisee da ci xalaat comme ni nga ci xalaatee toppal livre bi ba mu jeex. livre la boo xam ne defoon nañ ci vidéo bu gàtt waaye dañoo jël décision yaatal ko comme ni ko ñu bëri sàkkoo woon ci yéen. vidéo bi mooy première partie livre bi ñuy wax Père riche Père pauvre ki ko bind tudd Robert Kiyosaki. bu dee gan nga ci kër gi dañ fiy résumé ay livres yu jëm ci développement personnel boo bëggee jariñu ci livre yi te doo lire ñu ngi lay invité nga abonné ci chaîne bi da nga aimé vidéo bi boo yaakaaree ne li ñuy def am na njariñ. Robert Kiyosaki day commencé livre bi ak benn introduction boo xam ne moom rek doyoon na pour changer sa gis-gis ci xaalis. ci introduction bi lim lay gëmloo mooy riche ci xel la pauvre ci xel la ak loo mën a yor ci alal amu ci importance. mën ngaa yor 10 millions boo yoree xelu pauvre da ngay ñàkk lépp. mën ngaa yor 10 000 francs yor xelu riche yàgg da ngay nekk riche. loolu duñ ci sori ndax ku nekk mën nga koo analyser sa bopp. xam nga ñoo xam ne amuñu woon dara mujjee nekk millionnaire. am ñoo xam ne amoon nañ ay millions yu ñu doon woon ci seeni famille teewul ñu mujjee nekk pauvre. kon riche nekkul ci alal waaye ci xel la. pauvre itam nekkul ci alal waaye ci xel la. foofu Robert dañuy méngaleel ni riche yi xalaatee ak ni pauvre di xalaatee. mu ni damaa juddu am ñaari papa. kenn ki papa sama benn xarit la bu ñuy wax Mike moom riche la woon. ki ci des mooy sama papa bi ma jur moom pauvre la woon. kenn ki borom njàng mu kawe la woon dem na ba am doctorat muy sama papa man. keneen ki nag moom jeexalul sax primaire am mooy papay Mike. ñoom ñaar ñëpp dañu doon liggéey ak seen kéem kartan. ñoom ñaar ñëpp a réussir woon ci seen domaine. kenn ki dafa souffrir pauvreté ngirub dundam. keneen ki mujjee bokk ci ñëpp alal ci dëkk bi. kenn ki bi muy gaañu bàyyi na famem ay dizaines de millions de dollars. bàyyi ay hôpital ak ay école yu nit ñiy jariñoo. keneen ci bi muy gaañu mi ngi bàyyil famem ay bor yu ñu war a fay. ku nekk nag ci ñoom ñaar daraan insister bu baax ci jàng. kenn ki da doon insister ci jàngum école. keneen ki doon insister ci jàngum àdduna. am na différence bu rëy rek ci diggante njàngum école ak njàngum àdduna. dinañ ko gën a leeral ci kanam. Robert nee na problème bi moo doonoon ci boobu jamono ñoom ñaar ñëpp ñoo yemoon situation financière. ku riche ki nekkagul woon riche pauvre bi doonagul woon pauvre. loolu moo ma defoon cas parce que ku nekk ci ñoom ñaar dama daan jox ay conseils yoo xam ne dafa wuute woon trop te xawma woon kan laa ci war a topp. misaal kenn ki dama daan wax bëgg xaalis moo indi problème yi ci àdduna bi yëpp. ñuy dajale alal ñoo tax nit ñi di pauvre ak di xiif. keneen ki daan ma wax ni manque alal ak pauvreté moo waral problème yi ci àdduna bi yëpp. bu pauvre amul woon sàcc du am agressé du am parce que riche taluñu loolu. kan moo nekk ci dëgg ci ñoom ñaar xawma peut-être nga dimbali ñu ci commentaire yi. nee na kenn ki da daan wax chaque jour ni mënumaa def nangam. keneen ki da daan wax nan laay def ba def nangam. bu musaana bëgg dara mu jafe ci moom daawul wax mënuma koo def. waaye da daan wax nan laa mën a def ba def loolu. Robert bi muy commentaire ci loolu day wax ni benn phrase bi day tëj sa xel complètement. beneen bi day tijji sa xel pour nga xalaat yoon woo mën a jaar. nee na kenn ki dama daan wax jàngal bu baax ndax nga mën a liggéey ci société bu baax. keneen ki daan ma wax jàngal bu baax ndax nga mën a jënd société bu baax. kenn ki daan wax ni sama famille sama jabar ak samay doom ñoo tax mënumaa nekk riche. keneen ki daan wax ni sama famille sama jabar ak samay doom ñoo war a tax ma nekk riche. kenn ki dama daan wax waajoo ci wàllu xaalis bul jël ay risque. keneen ki daan ma wax jàngal nan ngay gérer ay risque. kenn ki dama daan wax ni kër gi nga tabax mooy sa investissement bi gën a rëy te mooy actif bi gën a rëy. keneen ki daan ma wax ni kër gi nga tabax dëkk ci passif la. ndax foo tollu dañ ciy financé waat ci defaraat ak fay ay facture ak yu mel noonu te du la indilaat xaalis. kenn ki danaan wax ni du ma mus a nekk riche. keneen ki avant sax muy nekk riche danaan wax ni man riche laa te riche duñ def lii. Robert day wax ni bokk na ci leçon yi ëpp solo yu ma jàngee ci Père riche mooy ni pauvre ak ñàkk xaalis ñaar la yu bokkul. nee na daf daan wax ni ñàkk xaalis dafa am fu muy yem day passé waaye pauvre da day topp ngir gi dund. moo tax bu ragal a ñàkk xaalis waaye li nga mën a ragal mooy nekk pauvre. loolu la Bill Gates doon expliqué bi muy wax ni man damaa may sama doom ku ñàkk xaalis waaye dama ko may ku pauvre. Robert nee na seetlu naa ni père pauvre dafa pauvre woon ndax ni mu daan xalaatee ak ni mu daan jëfee ak gis-gis bi mu amoon ci xaalis. bu dee père riche nag dafa riche woon ndax ni mu doon xalaatee ak ni mu doon jëfee ak gis-gis bi mu amoon ci xaalis. daraan xalaat ni riche yi doon xalaatee di xool xaalis bët bi ko riche yi di xool. nee na léeg-léeg nga dégg ci pauvre yi baat yu mel ni xaalis a yàq àdduna bi wala baat yu mel ni xaalis amul solo ay kayit la rek. loolu lépp ay wax la yu teguwul fenn. bu fekkee xaalis amul solo lan moo tax ngay liggéey 8 heures de temps ci journée bi. lan moo tax ngay xëy suba ba ngoon di ko wër bi ngay doon gone ba bi ngay nekk paa. yàlla suñ borom dafa wax ni alal ak njaboot ñooy taaru àdduna. booy toog ak riche yi doo dégg ñuy wax zaari wax yooyu. d'ailleurs looloo tax ñu nekk ay riche. yow it changel gis-gis boobu nga am ci xaalis. jàppal ni am xaalis ci say àq la bokk.
ci say àq la bokk nga bàyyil say famille alal ci say àq la bokk nga dund gu baax yàlla dafa dogal ñuy dund ci jamono boo xam ne lépp ci xaalis laa di mënoo dellu ginnaaw di dund comme ni suñu maam yi daan dundee ay junniy at ci ginnaaw loolu Robert day jeexal introduction bi ak benn histoire bu am solo bu mu dund bi muy am 9 ans en 1956 ci benn île bu ñuy wax Hawaï nee na benn bés damaa fekk sama papa mi ngi toog di lire journal ma ne ko papa jàngal ma nan laay def ba nekk riche mu siggi xool ma ni ma lan moo tax nga bëgg a nekk riche ma ne ko parce que sama xarit bi tudd Jébi tañ bokk école yaayam daf ñu romb yor oto bu bees ñu jëm ci seen kër gi nekk ci tefes gi pour passer weekend bi Jébi yóbbaale na ñett ci suñu xarit yi waaye woowuñu man ak Mike parce que nee na ay xale yu pauvre lañ nee na sama papa ni ma ndax ñoo wax loolu ma ne ko waaw loolu lañ wax mu continuer di lire journal am ma taxaw di xaar sama réponse ba mu yàgg mu lem journal bi temps boobu mu noppi xam naa ne da doon xalaat mu ni ma boo bëggee nekk riche faaw nga jàng nan ngay amee xaalis ma laajaat ko nan laa koy jàngee mu ni ma utiliser sa xel ci too boo xam ne dafa mel ni li ma bëgg a wax mooy bu ma laajaat ci deuxième jour bi ma wax sama xarit bi Mike li ma sama papa wax Mike moomu kese ñoo nekkoon ay pauvre ci école bi ñu doon jàngee Mike ni ma kon nan nañuy def ba am xaalis ma ne ko xaw ma mais est-ce que pare nga pour nekk sama associé Mike d'accord ci suba ak samedi googu la Mike nekk sama premier partenaire ci journée bi yëpp ñu doog di xalaat nan lañuy def ba am xaalis ñu dikk ba si yàgg am benn idée bu ñëw ci suñu xel idée boo xam ne Mike nga ko jëlee ci benn ci livre yi mu doon lire semaine bi ci topp yëpp maag Mike ñuy wër koñ bi di fëgg buntu dëkkandoo yi di leen wax ñu dencal ñu paquet yi ñuy def seen pâte dentifrice bu jeexee booba paquet yi dañ ko daan defaree ak matière boo xam ne day ruy comme genre betteex nee na buñ dajalee paquet yi dañ ko daan ruyal ngir mën cee créewaat leneen pour jaay ko benn bis sama papa ñëw fi ñu ko doon defaree ànd ak benn xaritam mu laaj ñu lu ñuy def ñu ni ko dañuy def li ñu waxoon dañuy wut xaalis mu ni ñu teg leen lépp à côté ngeen ñëw toog ñu toog mu ni ñu li ngeen di def loi bi da koy tere suñu rêve yëpp màbbu Mike laaj ko ndax loolu day tegtale ni duñ ko mën a defaat mu ni ko waaw parce que loi bi da koy tere Robert nee na maag Mike ñu toog ak yaakaar bu tas lu mat 20 minutes di sama papa di dem la nañu du ngeen nekk ay pauvre fekk bàyyeeku leen lépp solo mooy def ngeen dara lépp ci nit ñi duñ def lu dul wax ak a rêve nekk riche waaye yéen def ngeen dara te fier naa ci yéen continuer leen bu leen taxaw ma ne ko papa lu tax nekkoo riche ba léegi mu ni ma parce que damaa tànn jàngale te jàngalekat yi duñu xalaat ci nekk riche lépp lu ñuy bëgg rek mooy jàngale amoon naa yéen dimbali la loolu waaye oo ma xam-xam ci ni ñuy wutee xaalis mu dem bay génn taxawaat ni bu ngeen bëggee wut xaalis bu leen ma laaj waaye laaj leen sa papa yow Mike dina leen jàngal nan ngeen di wutee xaalis Robert nee na ñu xoolante Mike ni ko sama papa man kon lan moo tax amuñu oto bu rafet wala kër gu rafet comme suñu xarit yi seen papa am xaalis am papa ni ko oto bu rafet wala kër gu rafet mooy tegtale ni riche nga war a mën ngaa wut xaalis papa yi Jébi moomu ngeen di wax ci société lay liggéeyee soreewul ak man mi liggéey ci état société boobu muy liggéeyee ñoo ko jox oto te société boobu sax dafa commencé am problème mu xaalis du yàgg dara papa yi Jébi commencé am ay problème moom it bu fekkee sa papa nag yow Mike dafa mel ni kuy tabax ab royaume am naa yaakaar ne dina bokk ci ñi gën a riche ci dëkk bi fii ak at yu néew effectivement noonu mu ko yaakaaree woon la demee ay at yu néew lañ ci teg mu bokk ci ñi ëpp alal ca dëkk ba moom la Robert di dàkkantalee père riche nee na ñu commencé di teg suñu plan ci nan la ñuy waxtaanee ak papay Mike problème bi ñu amoon mooy papay Mike amul woon temps parce que da daan liggéey heure yu gudd da daan guddee wàcc jamono boobu amoon na benn dépôt ak benn société am ay boutique ak ñetti restaurant bi Mike demee ci guddi ji wax ko papaam mu ne ko samedi man ngeen a ñëw Robert nee na bi samedi jotee ci suba gi ma dem kër ñoom Mike booba kër gi demeewul woon noonu ñoo fa fekk ñetti nit di ko xaar ci salle bi kenn ki moo yoroon dépôt bi ñaar ñi ci des yoroon ci biti gi maag Mike ñu dem toog ci ginnaaw Mike ni ma wax naa ko ne dañoo bëgg a jàng wut xaalis mu ne dinañu defal benn proposition ñu toog ba si yàgg mu génn ñëw toog ci suñu wet ni ñu ndax pare ngeen ñu ni ko waaw mu ne ma Robert Mike wax na ma ne dangaa bëgg a jàng nu ñuy wutee xaalis est-ce que dëgg la man ko waaw mu ne ñu lii mooy sama proposition dinaa leen jàngal waaye du ma ko def comme niñ koy defee ci école yi da ngeen di liggéey ci man ma jàngal leen bu ngeen liggéeyul du ma leen jàngal te 10 centimes laa leen di fay par heure Robert nee na 10 centimes dafa tuuti woon lool même ci jamono boobu loolu buñ ko doon méngaleeg CFA tey fukk ak juróomi sax du mat mu ne leen bu ngeen di liggéey ci man dinaa leen mën a jàngal te du ma perte sama temps bu ngeen bëggee toog nag di ma déglu comme ni ngeen di def école da ngeen may perte loo sama temps loolu mooy sama offre nangu leen ko wala ngeen bañ Robert nee na ma ne ko est-ce que mën naa laa laaj benn question mu ne ma déedéet da ngay nangu wala nga bañ am naa yeneen liggéey yu may xaar uma temps bu may yàq boo xamul nan ngay jëlee décision ci lu gaaw doo mos a jàng dara surtout nu ñuy wutee xaalis opportunité day ñëw rek dem man ngi ngay mën a jël décision bu gaaw nag compétence la bu essentiel fi ki bëgg a wut xaalis opportunité bi nga doon wër jox naa la ko yaay xool nag 10 secondes laa la may Robert nee na ma ne ko nangu naa Mike tamit di ko nangu na mu ngi leen dinaa leen booleeg Martel mi yor benn ci sama boutique yi su ma paree ak moom fii ak 10 minutes mu yóbbu leen wan leen liggéey bi
3 heures de temps ngeen di liggéey ci semaine bi heure bu nekk 10 centimes laa leen di fay. Robert nee na ma ne ko waaw waaye tey damaa bëgg a dem seetaani match. nee na mu wax ma ci ton bu dëgër ni ma da ngay accepté wala nga bàyyi. da ngay choisir jàng wala fo ma ne ko nangu naa. choisir naa liggéey ak jàng. mu boole ñu ak Martin ñu liggéey ak moom. ñu liggéey ak moom 3 semaines. 4e semaine bi ma jël décision ne damay bàyyi liggéey bi. parce que li taxoon ma dugg ci mooy mu jàngal ma nan la ñuy wutee xaalis. te depuis première semaine ba gisuma sax papay Mike. nee na ma gis Mike ni ko damay bàyyi liggéey bi mu reetaat. ma ne ko lu xew mun ma sama papa waxoon na ma ne lii dina am. ne woon na ma boo bëggee bàyyi liggéey bi nga dem gis ko. ma ne ko kon da doon xaar ba affaire yi tollu ma fii. mu ni ma waaw sama papa dafa wuute ak ñun ñi te bokkul ak sa papa méthode bi ñuy jàngalee. xaaral ba samedi dinaa ko wax ni pare nga pour gis ko. nee na boobu maa ngi ko mere pare pour dajeeg moom. ba ci sama papa dëggantaan daf koo mere woon. jàpp ni faaw yoon enquête ko parce que day exploité ay. mu ni ma laaj ko li nga mérité te mooy 25 centimes par heure bu ko mënul nga bàyyi liggéey bi. à tous les cas soxla woo liggéey bu woon boobu. Robert nee na samedi ma xëy dem kër ñoom Mike. bi ma demee papay Mike mi ma toogal xaar dugg ci néegu bibliothèque bi. toog naa foofu 45 minutes di ko xaar. maa ngi mer di xaar waa joo xam ne ab nay la te day exploité ay xale. demoon naa ba nar a génn ñibbi mu di ko si yàgg woo ma ni ma agsi. ma ñëw mu ni ma xam naa da ngaa ñëw pour yokk lu fay wala nga bëgg a bàyyi liggéey bi. nee na ma ne ko yow respecté woo say promesse. boobu xaw ma woon nu may réagir parce que xale laa woon 9 ans laa amoon. ma ne ko da nga maa waxoon di nga ma jàngal bu ma liggéeyee ci yow. liggéey naa ci yow farlu ci sama liggéey. ma damaa bàyyi sax sport yi ma daan def ak di ko seetaan. waaye yow respecté woo promesse bi nga may joxoon benn yoon. jàngaloo ma dara am na xaatekat nga comme ni ko waa koñ bi di waxee. ab nay nga da ngay dajale sa alal te doo lijjanti sax say employé. fii nga ma toogloo ma di la xaar saa nga woon ma benn respect wala benn yërmande. dama doon xale bu ndaw mérité jëflante bu gën bii. nee na mi ngi teg loxoom ci sikkin bi di ma xool ba mu yàgg. mu ni ma ci lu gën a néew weer mel nga comme ni xaaju employé yëpp mel. comprendre ma li muy wax. ma continuer ni ko liñ digge woon mooy nga jàngal ma. mu ni ma pourtant maa ngi lay jàngal. ma ne ko nan nga ma jàngalee 4 semaines maa ngi koy liggéey ci yow teguma la sax bët. depuis premier jour ba da nga maa exploité te xam nga ne loi bi day bañ loolu. mu ni ma yaak employé yu bëri yi doon liggéey ci man te ñii ma dàq leen ñi bàyyi liggéey bi yéen a yem. nee na mu laaj ma ni ma nan nga xamee ni jàngalu ma la. ma ne ko liggéeyal naa la 4 semaines wax sax di boo ko ak man jàngaloo ma dara. mu laaj ma ndax jàng wax kese la ak conférence ma ne ko waaw. mu ni ma noonu lañ leen di jàngalee école waaye nekkul ni àdduna yoon boobu la lay jàngalee. te pour nga xam ko tey àdduna mooy gën gi jàngalekat. du wax ak yow waaye da lay pousse ci sa yoon. nee na boobu maa ngi wax sama xel naan kii lan lay wax. mu continuer ni ma boo jëlee leçon yi la àdduna di jàngal di nga réussir ci sa dund. waaye boo xamul leçon yooyu àdduna day continuer di la wommet. boo xamee leçon bii di nga nekk borom xam-xam di nga nekk riche. waaye boo ko xamul da ngay continuer sa dund gi yëpp di balaame ab liggéey wala ab salaire wan sa chef. mu continuer ni ma am naa 150 employés waaye yéen ñaar yéen a njëkk a sàkku ci man ma jàngal leen ni ñuy wutee alal. ñi ci des ñëpp li ñuy wut ci man mooy liggéey wala ak fay. moo tax ñëpp ci ñoom dinañ passé at yi gën a riche ci seen dund di liggéey ngir xaalis. waaye duñ xam dëggantaan li ñu war a def pour am ko. nee na ma laaj ko lan laa jàng ci semaine yi ma liggéey ak yow. lenn rek laa ci jàng mooy ni ku nay nga te da ngay exploiter say employé. nee na mu ree ni ma da ngaa war a changer ni ngay gisee. arrêteel di ma balaame ak di jàpp ni man maay sa problème. bu fekkee da ngaa jàpp ni maay problème bi bu boobaa li nga war a def mooy nga changer ma. bu fekkee nag xam nga ni yow yaay problème bi changel sa bopp. nga jéem a jàng dara yokk sa xam-xam. yëpp ci nit ñi dañuy bëgg a changer ñi ci àdduna bi yëpp ba mu des seen bopp. jëlal ma wax la dara. li gën a yomb mooy nga changer sa bopp au lieu ngay jéem a changer keneen. ma ne ko comprendre ma. mu ni ma bu ma balaamee ci say problème. ma ne ko waaye yow yaay problème bi. mu ni ma ok boo continuer di xalaatee noonu doo mus a jàng dara. Robert nee na ma ne ko ok da nga may yokkal salaire wala ma bàyyi. mu ni ma loolu la ñuy ëpp ci nit ñi di def. dañuy bàyyi dem wuti beneen liggéey wala beneen opportunité wala fay bu gën a bëri. yaakaar ni loolu mooy régler seen problème. waaye li ci ëpp loolu du régler seen problème. ma ni ko kon lan mooy régler problème bi. ndax dañuy d'accord 10 centimes yooyu continuer. mu ree ni ma beneen xaaj bi noonu la ñuy def. dañuy nangu loolu noppi continuer di am problème mu xaalis ñoom ak seeni famille. waaye loolu rek la ñuy def di xaar ku yokk seen salaire. yaakaar ne xaalis bu gën a bëri mooy régler seen problème. Robert nee na may xool ci suuf di jéem a comprendre li muy wax. bas yàgg ma yëkkati sama bopp ni ko lan mooy régler problème bi kon. mu ni ma li nekk ci sa bopp ma ni ko loo bëgg a wax foofu. mu ni ma utiliser sa xel. li ma la jàngal ci 4 semaines yi mooy nekk employé ak salaire du musa tax nga nekk riche. mu laaj ma ban yëg-yëg nga am ci ñaari yoon yi nga ñëw sama kër.
bi nga ñëwee di wut liggéey ak bi nga ñëwee pour ma yokkal la sa salaire ma ne ko yëg-yëg bu naqari rek laa ci am. mu ne ma leçon bi ma la bëgg a jàngal foofu mooy boo tànnee nekk fonctionnaire sa ngirub dund noonu lay demee li ko dalee tey ba ngay am 60 ans sa dund gi yëpp da nga koy passé ci di topp ci ginnaaw fonction wala salaire ak liggéey bu ñu la jox ak salaire boo mën di am du tax nga nekk riche. ñu bëri ñi nga jàppee ay riche doonuñu ko riche yi dëgg mën na leen a wàññi ci ay baaraam. santal yàlla yow 9 ans nga am xam ni yoon boobu du bu baax bu am na ku dem ba am 55 ans doo ko xam loolu te li ko yóbbee mooy nekk employé. lii benn leçon la ci leçon yi àdduna di jàngale te ma bëggoon nga xam ko léegi balaa ngay jeexal sa dund bi yëpp te doo ko xam ci la ma wax nag li nga xam ni mooy règle am te règle boobu moo ko wutaleeg employé yi moo ko wutaleeg père pauvre. règle boobu moo tax mu mujjee nekk riche sama papa bi nga xam ne borom njàng mu kawe la nekk pauvre benn xalaat la boo xam ne moo leen wutale seen ngir gi dund. père riche te daan baamu baat yooyu lu bëree bëri mooy li may tuddee première leçon te mooy ni pauvre yi ak ñi nekk ci diggante bi ñooy liggéey pour xaalis waaye riche yi xaalis mooy liggéey pour ñoom. Robert nee na ma ne ko waa koñ bi nee na da ngay exploiter say employé est-ce que gisoo ne da ngaa war a yokk li nga leen di fay. mu ne ma pas forcément parce que yokk xaalis bi du régler seen problème xool ko ci sa papa day fayeeku salaire bu rëy waaye terewul muy am problème xaalis. ñëpp ci nit ñi dañuy gën a xuus ci ay bor bu ñuy fayeeku xaalis bu gën a bëri. ma ree ni ko 10 centimes par heure kon ci leçon yi la bokkoon mu muñ ni ma wax nga dëgg. comme li ma la waxoon léegi sa papa am na njàng mu kawe am na salaire bu kawe waaye saafarewul ay problème mu xaalisam parce que lim gëm mooy liggéey pour am xaalis. ma ne ko yow nag gëmoo ko mu ni ma déedéet mu ni ma boo bëggee xam nan ngay liggéeyee pour am xaalis demal école place bu baax la pour loolu waaye boo bëggee xam nan ngay def ba xaalis ci liggéey pour yow dinaa la ko jàngal. ma ne ko est-ce que du nit ñëpp a bëgg a xam loolu mu ni ma déedéet parce que xam ni ngay liggéeyee pour am xaalis moo gën a yomb. Robert nee na après père riche laaj ma jàngal naa la wala jàngaluma la nee na ma yëngal sama bopp ni ko jàngal nga ma mu ni ma est-ce que pare nga pour continuer jàng. ma ni ko waaw mu ni ma ok bis ni ki tey da ngay continuer liggéey ci boutique bi sans salaire dootuma la fay 30 centimes yi nga la doon fay ci 3 heures de temps yi. mu ni ma d'accord nga ma ni ko waaw mu ni ma aco mën ngaa dem. Robert nee na bi ma génnee dama mel ni ku nekk ci beneen monde dama doon dem pour yokk lu salaire léegi ma war a liggéey sans salaire. gars yi fii la ñuy jeexalee introduction bi mu yem fu ñuy jeexalee vidéo bi ñu leen di jox dig daje ak deuxième partie bi ci lu yàggul dara incha allah ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi boo ko defagul boo ko defee ba pare nga aimé vidéo bi partagé ko képp koo jàpp ni mën na koo jariñ